man la Ndey Coumba Diagne. Madame Boy, je suis le chef du service départemental de la famille. Ma fi togal ministère bo nga xamne mo yoré famille ak solidarité fi ci Kaffrine. Ngén may ma nak ma gëreum d'abord madame le préfet parce que ku ne xam na né instant bi amul ben jot mais dafa bëggone féké jotaay bi bëgg dajé ak xalé motax moko présidel bopam di remercier kenn ko xamné nak mën na né lépp mom la moy la directrice régionale de la famille en l'occurrence madame Tal Ndey Sidla qui a mis beaucoup d'efforts nous a soutenu elle nous a soutenu je vous dis elle nous a encadré rien que rek journée bi mëna réussir donc ñu koy gëreum bu baax di gëreum aussi comité bi comité de suivi moy xalé yi nga xamné ñom ñep ay jambar dañ té structure yépp nak représenté wu nañ tay ñu ngi gor gorlu sen taxaway gis nañ ko di remercier chef de service ak participants yu ministère de la famille et des solidarités dafa teug ben plan d'action diko woyé agenda national de la fille agenda bobu dafa am 8 priorités djuroom ñatt yo xamné yu am solo la motax ñu wax ko priorité moy solo lepp luy ñongal dundu xalé bu jigen wala doom adama solo la waye dañ ci tan rek djuroom ñatt ñu commencé ko ci bi nga xamné moy égalité moy yemalé jall ci bi ci top moy njang mi bi ci top moy formation professionnelle moy métier yi nga xamné ñu ngi koy jangal xalé yi bokku na ci priorité yi moy ñettel bi benen bi di autonomisation moy nga mëna démal sa bop dama sa bop nak waxuñ ko lu la neex nga def waye démal sa bop ci mëna ëlëng nga jëriñ sa bop benen bi di ko wax la santé reproductive des adolescents et des jeunes filles moy lepp lu jëm ci mbirum ëmb ak imbi lu jëm ci mbirum njur lepp lo xamné dafa jëm ci organe yi manam li tax nit ñu mëna wax ëmb ak imbi lolu dafa bok ci priorité yi benen priorité bi moy violence faite aux filles manam nakar yi ñi tek xalé yi jafé jafé yi ñi dundu lolu mën nañ ci wax seyu téli ëmb yu téli ak lepp lo xamné xalé joté gu ci ay yegg lu melni tamit mutilation génitale féminine mo li xarfal yi ngay xarfal ni xarfal xalé yi lolu dañ ko teunk bo walé ko tuddé ko violence amna benen bu fi top moy leadership leadership et citoyenneté xalé bi dañ ko bëgg tagat ba nga xamné ni fi ñi jëlé décision ci réew mi mu war fa mëna bok fi ñi déglo ni nga xamné am nañ baat ñu bok ci ñi déglo benen bi am solo trop moy 8e solo ci moy la mobilisation des garçons et des hommes yakarna bobu bu réglé wo rek waxna ko sank ci salle bi lepp réglé wo moy gor ñi moy xalé bu gor di kalifa comme gor nga rek bo xamé problème bi jël ko en main téw ko bu baax di ci dox di ci wax lepp luy violence dina jax ci département bi dina jax ci région bi mais dina jax ci réew mi tamit ma ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ma ngi tuddu Jojo Gueye man may coordonnatrice au agenda national de la fille de la région de Kaffrine ñun nak suñu agenda bi li tax ñu tek ko dañuy sensibiliser ak informer ñi nga xamné dañoo nekk ci région bi ak yeneeni commune yo xamné dañuy sensibiliser ci li nga xamné moy VBG violence basée sur le genre moy mettel bi ñuy tek xalé yu jigen ñi ak xalé yu goor yi
ñun nak suñu programme moy tay dañ doon def journée lancement bi moy cérémonie lancement mom lañ doon def fi ci préfecture. Li ñuy xaar nak moy ñogi nek ci yenen activité yo xamné ay atelier de renforcement de capacité lay doon au niveau des jeunes filles ak marche bi ñu wara def moy nga xamné moy cérémonie de non du moins mom moy nek ouvert collecture bi biñu wara def ci ay fanu gatt bon du ñaax parents yi bu baax ci ñu jappalé xalé yu jigéen yi ci suñu éducation.